yebal leen ci Seydi Ali mu sóob leen xamal leen yàlla bés maa ngi ci waxtaan ak sama sëriñ Cheikh Mouhamadul Mahi Cheikh Seydi Ali Cissé ci sew-sew boobu nga xam ne waxtu bi leen doon bàyyi di yebal pour Seydi Ali yar leen sóob leen waxtu boobu la bàyyi ëppoon jot waxtu boobu la bàyyi ëppoon jot ndax boobu bàyyi mi ngi tarbiye am jot di jàngale waaye nee na ma boobu bëggoon na doomam yi am sëriñ ndax li bàyyi wax Cheikh El Hadj Abdallahi ci benn lettre ne ko fa inna abna al mashaayixi kathiran ma taxurruhum nufusuhum bi anta kada wa anta kada wa hada xijabun wala xayra fihi laa yugni fi lxaali wala fi lmustaqbali ñoom teel nañoo ràññee sëriñ bi kan la mu nekkoon koo xam ne léegi rek maa ngi gis lettre boo xam ne Baye mi ngi ko bindoon ñetti doomam yooyu nga xam ne moom laa cité léegi ci bayti boobu xadrata awlaadi wa ahibaa'i man ida wasaftahum wasaftu nafsi wa xayaan min dalika tatatu rasi alxaaji abdallahi alxaaju ahmadu cheikhu ahmad tijani léegi sëriñ Aliou Cheikh Ahmad Tijani ba muy wax rek ci baatab walad gis nga bàyyi foo def ne xadrata awlaadi lettre bi mi ngi jëm ci sama péyeb doom yi nga xam ne wa ahibaa yi ñi nga xam ne samay soppe lañ man ida wasaftuhum wasaftu nafsi ñi nga xam ne su ma leen mellalee daanaka sama bopp laay mellal waaye ker saak toog di mellal sama bopp moo tax ma riib sama rax bi ci suuf ba mu waxee alxaaji abdullahi la wax alxaaji ahmadu cheikh ahmad tijani ak yeneen i wax yu kawe yoo xam ne mi ngi ci biir lettre bi jotaay bi laaju ko du ma ci dugg di tëjee sama wax ci benn lettre boo xamante ni cheikh alxaaji abdullahi moo ko bindoon seen sëriñ ñoom ñépp seen waajur cheikh ibrahim 6 juin 1973 nga xam ne bàyyi ajam gu mujj 1972 la 1973 cheikh alxaaji abdullahi moo jiite aj gi mbooloo moomu Seydi Ali mi ngi ci woon cheikh alxaaji ahmadu mi ngi ci woon cheikh ahmed tijani mi ngi ci woon axil habib cheikh mahamadul mamoun mi ngi ci comme ni ko cheikh alxaaji abdullahi limee ci lettre bi waaye lu tax may cité lettre bi mooy ba aj gi jeexee ba cheikh alxaaji abdullahi di defal bàyyi compte rendu def ne ko aj gi mat na ci jàmm alhamdulillahi waaye wa laqad nawayna fi kulli ma qumna bihi min hajjin wa umratin wa ziyaratin niyabatan ankum wa da'awna allaha an yuballighakum thawaba dhalika ba'da alqabuli walmudaafati bifadlihi wa karamihi wa kullu dhalika ya mawlaya qalilun fi haqqikum fa ni'ma alabu antum wa ni'ma alcheikhu antum wa ni'ma alhabibu fa wallahi ma ra'ayna wa la sami'na fi ltarixi aban yar'afu ra'fatukum wa yahnu hanunakum wa yurabbi tarbiyatikum li muridihi allahumma illa rasul sallallahu alayhi wa sallam def ne ko gannaaw bu mu ajee ba pare moom ak mbokkam yu baax yi ma tudd nii ci commencement lettre bi def ne ko yéene nañ ci lépp loo xamante ni def nañ ko ci aj ak umra ak ziyaara yàlla jël loolu yépp nangu ko gannaaw bu nga ko fulandee mu jël ko lépp jël yool bi jox la ko ndax baay ju baax nga sëriñ bu baax nga yarekat bu baax nga maa ngi gën ci yàlla ne musuñu maa gis wala ma dégg ci histoire baay ju mel ni yow sëriñ bu mel ni yow yarekat bu mel ni yow bu fekkee mus naa am ci histoire allahumma illa rasul sallallahu alayhi wa sallam alladi huwa mathalukum al a'la wa qudwatukum al muthla fa laqad kaana lakum fi rasuli uswatun xasana waaye li may tëjee rek mooy wa akbaru ma tamannu bihi alayna wa kullukum mannun alayna huwa garsu mahabbati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama fi nufusina fa jazakum allahu ahsana ma yujazi aban barran wa cheikhan nasuhan wa habiban muxlisan def na ko sa teraanga yu gën a màgg ci teraanga yoo ñu defal te sa lépp ci ñun teraanga la mooy mbëggeelab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li nga jël jëmbat ko suñu xol yi nee na ko mbooleem lu ñu defal ci àddina la ca gën a rëy rek mooy mbëggeel yonent du ma guddal ci commentaire bi dafa nekk teraanga boo xamante ni jox nañu ko ci bés boo xamante ni bésu Cheikh Ahmadou la te bésu Cheikh Ahmadou mooy bésu Cheikh El Hadj Abdallahi nga xam ne sama nijaay yi teew fii ñoom ñëpp xam nañ ne Cheikh El Hadj Abdallahi moom la leen seen baay daan wax ne mooy seen baay soxla bu ñu am wala lu ñu bëgg a def daf leen dama lay wax ak seen baay El Hadj Abdallahi gis naa lettre boo xamante ni El Hadj Abdallahi mi ngi ko bind El Hadj Ahmadou naan ko lu tax waxtu bu may jël xaraar di jël sa xalaat du wut li nga nekk sama rakk topp ci man de
waaye damaa natt ci yow mbëggeel ci baay natt ci yow fiir ci payam bi loolu moo tax may jël sa xalaat bu dul toon loolu du ma jël sa xalaat ci mbiru pay bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh